asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk téléspectateur Aïnou Mady TV ñoo ngi waaj a dugg si dëkk bu tudd Louga ku wax Louga nag sa xel dem ci góor gu baax ka mooy Mawlaaya Abdul Aziz Dabakh radiyallahu taala anhu daan wax ne ci jaar-jaaru Seydil Xaaji Malick Sy radiyallahu taala anhum moom góor ga daan na wax ne Seydil Xaaji Malick jaar na dëkk bu tudd Louga kon bu ko defee liñ leen gëstul yéen téléspectateur Aïnou Mady TV bu ñu xëyee suba incha allah fa nga xam ne Seydil Xaaji Malick jaar na fa mag ya nga xam ne moom la doon àndal yooyu yëpp di ngeen ko am suba bu soobee yàlla incha allahu rabbi wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته téléspectateur Aïnou Mady TV ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara ñoo ngi fii ci dëkk bu tudd Louga ku wax du Louga rek sa xel day dem si Seydil Xaaji Malick Sy radiyallahu taala anhu la siyama Seydil Xaaji Malick jaar na fii ci dëkk bi jaar na fi si jàng alquran dinañ fa dem incha allahu rabbi ñoo ngi fii nag ci kilifa dëkk bi mooy Mouhamadul Mbaw moom mooy kilifa dëkk bi ñoo ngi fi ak suñu sëriñ mooy imam Mouhamad Fadil Mbaw bu ko defee dañuy jox imam bi sànni ci kàddu incha allahu rabbi bu ko defee tamit ñu jox ko suñu kilifa gi mooy Mouhamadul Mbaw wax ci Aïnou Mady TV wax ci sëñ Habib wax ci jaar-jaaru Seydil Xaaji Malick fii ci dëkk bi incha allahu rabbi bismillah. ok nooy nañ leen ñu ngi leen dalal jàmm ñëw ngeen agsi ngeen ci jàmm fekk ngeen nu ci jàmm kon ñu leen dalal jàmm ñu leen wax bismillah yéen ñëw di gëstu fii maama Alaaji Malick jaaroon loolu am solo la kon yàlla na yàlla may dégg ak toppa ba liñ fi dégg mu nekk njëriñal jullit yëpp ci daraja rasulu sallallahu alayhi wa sallam yàlla na yàlla jàppale liñ ciy wax warta bëri ñu ñaan yàlla rek lépp loo xam ne gëstu ngeen ko fi mu nekk njëriñ loo xam ne day nekk jullit yi ñi liñ mën koo xam ndaxte jaaram am na solo daf fi jaar na fi def na fi giir ak giir nekk fi di dundal diine di gëstu diine ba xam diine kon loolu day neex bu ngeen fi ñëwee ñëw foo ci anam googu di gëstu loolu daf nuy neex kon yàlla na yàlla jàppale kon ñu jox suñu kilifa gi moom it mu tegal leen ci ay baat neex nañu lool macha allah bisimilah yéen nag bisimilah yéen macha allah. kii moo nekkoon suñu imam mooy Mouhamad Fadil Mbaw wax ji tamit rafet na lool fa tabaarakallah bu ko defee dañuy jox suñu kilifa gi Mouhamadul Mbaw Mouhamad Rasoul Mbaw incha allah mu sànni ci kàddu incha allah rabbi wax ñu jaar-jaar bi incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah Aïnou Mady TV ñu ngi leen sant di leen gërëm di sant mboolem kër Cheikh Hadj Malick sant xalifa ba sëñ Babacar Sy Mansour mbokki rakam rawatina nag sëñ Habib Abdoul Aziz Sy ñu kontaan lool ci télé bi
taxawaayam ci àddina si waaye ñu kontaan ci ni ko imaam bi waxee ngeen ñëw fii gëstu jaar-jaari Seydi Hadj Malick danoonu neex lool jaar-jaari Seydi Hadj Malick ñu di ko wax ba tuddi Louga danoonu neex lool naka fekkante na lu ñu bind la ci foofa ci Tiwaawoon lu ñu bind la fii ci Louga te kilifi mu lay Cheikh Abdoul Aziz Dabakh du ko teqale ko di wax chaque gàmmu à travers le monde entier ñëpp a xam ne jaar na fi ci Louga Sebbe kon du lu nuy duudal dëkk bi muy lu am tombeek ngeen ñëw fii dana neex lool pour ñu wax ko sëñ Fadil jërëjëf waaye Abdoul Aziz Mbaye ñu ngi lay sant di la gërëm nga bokk ci Louga it ba tax na dana yombal ñëw bi fii ndax xam nga nu lool lii nag du ma ne yéex nañ koo def waaye léegi la jot lu jot yomb Seydi Hadj Malick yàlla yokk leeram barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu tànkam ya tedd yooyu dëkkoon dëkk ba barkeel la mu bokk ci réew nga bokk ci réew mooma nga neel la mu bokk ci région nga bokk ci région booba nga neel la mu bokk ci département nga bokk ci département booba nga neel la mu bokk ci commune nga dëkk ci commune booba nga neel la waaye nag fa nga xam ne ñu woon na fa dafa gëstu xam-xam yaakaar naa foofu yóbbuñu victoire kon alhamdulilah ndokk ba ngeen ñëwee fii ñu daan dégg ne Seydi Hadj Malick jaar na Louga waa Louga yi taxaw di wax te télé bi ñëw fii te muy Aïna Mady TV loolu dara fayu ko jërëjëf. dégg nañ comme kilifa gi nu mu ko waxee ñu bëggoon xam rek ci wàllu jaar-jaar Seydil Hadji Malick niñ ci déggee kañ la ak jamono bi mu fi ñëwee yan mag lañ fi fekk te ñoo ngi dégg am na benn taalibiyam boo xam ne fii la ko robe yooyu yëpp bëgg nañ ko ci xam incha allahu rabbi. waaw Seydi Hadji Malick ba mu jógee dëkkam ba ca gaaya dugg Fuuta ñëw dëkk bu ñu naan ci Kitte nekk fa ab diir jógee foofu ñëw ci Louga gii nekk fi man fi fekk ku ñu naan Ibrahima Bitey ci moom mii doon soxe ko nun waa Mbowen yi Ibrahima Bitey googu la fa fekkoon mu nekkoon borom xam-xam moom it ci kàttanu yàlla waaw ca la taalam bi ngay wax amul njóogu jokk ci moom ak taalib bi ñuy wax Mamadou Bouchri yu Mbow jokk ci moom ñaar ñii ñoo nekkoon am nay taalib bi fii yu jokkoon ci moom waaye ñii ñoo gënoon nekk taalib yu dog ci moom nekk yu ràññeeku ñu nekkoon borom cër xam nga taarix day wax njànginu daara dañ fay weexandoo waaye duñ fa kaangandoo dégg nga wax ji wala dégg nga wax jooju waaw njànginu daara taalib yi lu ñu bëri dañ fay weexandoo rek ci démb bi waaye nekk fa ay kaang rek ñoom ñëpp yombut moo tax ñu ne dañ fay weexandoo waaye duñ fa kaangandoo donc li fi mënoon am ci taalib yëpp ñooñu ñaar la ñu ràññee ñu yàlla may puisque Seydi Hadji Malick day jëmbat day suuxat meññeteefam day ñëw ci taalib yeeg doom yeeg sët yeeg xaddina seeg jamono ji nga xam ne jokkoon ak ñoom ñii ñaari taalib yi daal lañ gën a ràññee ne ñoom ñoo jokkoon ak moom wa amaa nag ànd fekk ab taalib yi fi génneen fi àddina dégguma loolu waaw nekk na fi nag ab diir ba mu jógee fii la dem fu ñuy wax jaabu liidu bi nekk fa ab diir jógee foofu dem fu ñuy wax caareen waaw lii daal xam naa ko ci waaw fam jàngee fam nekkoon it barab ba xam naa ko la ko fa fekk ci pël boo xam ne bii pël bi dafa am ay nag di samaan maanaam boo déggee samaan ku moomul ay nag mooy sàmmal nit ñu di ko fay pël bi ñu tiim ko ne xam na ndeysaan kii de xanaa dafa sonn jël ndox jox ko ne ko salaamaaleykum mu ne maaleykum salaam mu ne ko xam naa dangaa sonn ma jox la xamul lu Seydi Hadji Malick jox waaw Seydi Hadji Malick jël naan ne ko yow de xam naa ne maag yow doomu aadama laa jullit laa
waaye xam naa ne li nga bëgg a bëgguma ko li ma bëgg it xam naa ne bëgg waaye li nga bëgg daal yàlla na ko yàlla may ba mu des gat mooy gala gata mooy gata mbodéer yi mi ngay dégg mu jut gala gata borom nag yi fuuti yëpp moo ci ëpp nag loolu la ko ñaanaloon moo tax ñoom it ñu meññ ci loolu lii xam nañ ko waaw wa amma jamono yi mu nekkee fii boobu ta ab buur bi canton bi chef de canton yi sonaloon nit ñi waaye bi mu ñëwee fii moom Seydi Hadj Malick la lépp dañ jinni yi nga xam ne ñi ngi daan nekk fii di faat nit ñi di faagaagal nit ñi béréb bi dafa xawoon a ñàng lool lépp yàlla def na ci ñaan ak Seydi Hadj Malick ak am njàngam am nu nekkoon fii lépp daldi dañ waaw bu dee am na leen looy laaj. ñun kay fu mu toll nii doy nañ ci lool sëkk fa tabarakallah mbir mi am na solo lool wallahi xam nañ ci tamit loo xam ne xamuñu ko woon ñu la si sant di la ci gërëm bu baax a baax ñu bëggoon nga sànni ci kàddu rek ci sëñ Habib Aïnou Mady TV incha allah. waaw jërëjëf Abdoul Aziz Mbaye nga nuyu na nag sëñ Habib ñi nga xam ne moom Aïnou Mady TV ku yokkut da ngaa wàññi ab famille boo yokkut rek da ngaa wàññi xam na ne dama daa faral di wax ne nit ku nekk mën a remplacer Abdoul Aziz Sy bu la yàlla maye ñen ma ci lan ma ne ko boo ko remplacer ci xam-xam ba remplacer woo ko ca yëg-yëg nga remplacer ko ci xam mbokk yeeg ràññee mbokk yi ak sawar di dem ci jaami yàlla yi sëñ Habib mii leer na ma ne doon na baayam ci lépp waaye lii moom la ñu ràññee la ni moom jokkatu bokk la amul kër diine gu ma ko gisut moom na xaw ma xam nga ndaanaan nag moom mooy xam ndaanaan yee duuma ndaanaan moo tax man maa ko xam waaye moom xamuma kon nag yàlla na ko yàlla jàppale ñu ngi ñaan yàlla na ko yàlla yëkkati yàlla na ko yàlla feeñal yàlla na ko yàlla suturaal ndax lii télé yii moom lay jamono doon wax cas dana jox mes loolu mooy télé ak rajo cas jox mes mooy noo ngi wax fii ci Louga waaye boo leen demee ba teg ko à travers le monde entier ñëpp a yëg ne demoon ngeen Louga kon cas jox na mes waaw kon nag yàlla na yàlla fay nekk feek nag sunu jarbaat koo xam ne kii alhamdulilahi rabbil alamina tey ñi yor daara ci dëkk bi tey moo fi numéro 1 yàlla na ko yàlla jàppale muy Cheikh Baba Ndour mu ngi fii gannaaw imam bi mu nekk fekk naayibam moom it Cheikh Baba Ndour mooy naayib moom it nekk fekk naayib mooy Ousmane Gueye ak sunu jarbaat Gora Mbow waaw Thierno Cheikh Ahmad Tidiane Sy bu Louga tooro bi kon nag cheikh bi yow rek mën nga ñoo présenté xadina si yàlla na leen yàlla fay ci barke yonent bi alhamdulillahi hamdan ahlu tijani alhamdulillahi hamdan ahlu tijani jetten mo nde o watti en e almuɓɓe tijani juulene nulaaɗo muhammadu aslu tijani on fecci wirduji yeɗi en e wirdu tijani labaɗo labanima en beleɗen mo tijani birden mo jonoɗen mo jokken e cheikhu tijani koniɗo kawneyni tanum cheikhu tijani ɓurnaɗo sakaleyni horsini cheikhu tijani o wirdu annabi rokkimo cheikhu tijani wana e ɗoygol ko noon wi cheikhu tijani ceerno dawru si wi almudo yo wirdu yo eto wande tijani woto homtu almuɓɓe bonire yalta tijani ceerno wi almudo woto wi ko o ɓuri wande tijani mone ayna jofnani on anda so tijani ceerno dawru si wi seren ɓe ɗiɗo almudel gotel e tijani allah ɓe ɗiɗo sallata wi noon ko tijani ceerno wi amina amina yo allah waɗen yimɓe tijani min naata firdawsi min belto e tijani allahumma salli ala rasulillah waaw ba tey mbokk téléspectateur Aïnou Mady TV ñoo ngi fi bërëb bi boo ko gisee ak yaa njaayam àll bi fii la Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu doon ñëw di jàng alquran di jàngale
ñuy jox si kilifa gi am baat yum si sànni incha allahu rabbi. jamono la woon bi mu fiy jaar boobu fii ab dëkk la woon waaye nii jamono jafe xam ay jafe-jafe dëkk bi daal di tox dem joti ci kanam garab gu mag mu ngi woon fii garab gii nag fii liñ wax taarix wax ne Alaaji Malick nekkoon na fi di jàng ñii ne di jàngale ñëpp wax nañ ko nee na jàng na fi jàngale na fi ñii ne dafa ñëw dafa jaar rek mu ngi ñëw di gëstu nekk na fi giir gu yàgg mu nekk di gëstu ci borom xam-xam yi fi nekkoon jamono yooyu mu gëstu ci ñoom ba yàlla dogal mu jàll waaw loolu daal luñ leen mën a nettali li nga xam ne moom moo loolu lañ déggoon ci moom waaw macha allah. ci taalibeem boo xam ne denc nañ ko fii nii moom si Seydil Hadji Malick Sy. mooy Thierno Aman Njoogu tafsir Aman Njoogu Ndour waaw moom daal lañ waxoon ne moom ab taalibeem la comme ni ko waa ji waxee sànq sëriñ bi waxee ab taalibeem la moom ci moom la jàng ci moom la aju am na ñeneen sax taalibeem boobu bindoon na téere am na téere yu mu bind ci moom waaw nag waaye léegi kii ko yor kooku moom dafa feebar boo xam ne ni dafa taw bu métti moo tax duñu leen mën a yóbbu ci moom ndax dafa am fu mu toll moo tax macha allah alhamdulilah kontaan nañ bu baax a baax waaw fii daal xëtt bi daal yàlla dogal na garab gi moom jógee na fi waaw waaye xëtt bi moom ngi des macha allah waaw jërëjëf. kon doylu nañu li kilifa gi wax kii mooy imam bi mooy Mouhamadul Fadal Mbow ñoo ngi koy gërëm bu baax di ko sant bu baax a baax ñi ñu àndal Cheikh Tidiane Sy ak Thierno Baba Ndour ak Thierno Ousmane Gueye ñoo ngi leen di sant bu baax a baax ci disponibilité yaani oyof bi ñu oyof ànd ak ñun won ñu bërëb bii xam ne bërëb yu barkeel la bërëb istijaaba la bërëb yoo xam ne tawassul la ndax Seydil Hadji Malick moom fépp fu mu mën a toog donte sax dafa kerlu rek boobu istijaaba la bërëb la boo xam ne day nangu ñaan foo xam ne toog na fa kerlu na fa rek tawassul bu gaaw na ci lool mooy def tawassul Seydil Hadji Malick buntu bu gaaw ubbeeku la kon ñu sante ko yàlla bu baax a baax di gërëm suñu mbokku téléspectateur Aïnou Mady TV ñi nga xam ne ñoo ñu suivre saa su nekk di leen feddali suñu kóllëre incha allahu rabbi salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu